problème bi dal fiñu bidel bi ñu gadd mom lañ wone di dugg bidel bi dafa def ben affaire bo xamni ki nak sprite la dañ ko wara nan ñu war ko nan légui sa way na duñ ko yobbu walé sprite kessé la wone yalla mu ngi ni kay bu la nexe nga xol mom gey amul lulu xolal grave rek du sax incité mom la poisson kessé la waaw tam rek bu mu mom moy lulu poisson kessé la cigarette ken ay wu ko dama nga jël ci cigarette bo jinn na def jinn demul poisson rek jinn na def gin moy li ñuy nan non muy xawa karang karang ni comme ça après and ak mom wa lool la ki def ci cigarette sa cigarette kan téré wu ko fi rek wala da nga fi téré cigarette bi tamit gin moy pantalon gin yi ngay sol ni